kat principe rek la ay principe rek la alquran a ngi nii di kaamil di ay conseils yu ci nekk di ay ordre yu ci yàlla joxe waaye ku ñu naan nit moo ko mën a exécuter moo ko mën a appliquer waaye ku dul nit du ko appliquer kon bokk retard bu jullit am wala ñu ne l'islam am na ko bu ñu tooñ l'islam tardewul benn yoon ay jullit ñooy tardé waaye l'islam principe yi nga xam ne moom la indi jikko yi nga xam ne moom la indi njub gi nga xam ne moom la indi képp koo xam ne tënku nga ci biir tënku ci biti doo mën a am lu dul dund gu teey doo mën a am lu dul société bu jàkk yàlla dogal nag yàlla nee na diversité bi am ci xalaat am ci nature bi wa xalaqna min kulli shay'in zawjayni yàlla nee na lu mu mën a doon rek paire laa ci def yàlla nee na lu mu mën a doon rek paire la man rek maa wéet waaye leneen lu dul man rek ñaar nga kon boog ñu mën ci dégg ne dialogue du fi jóg wuute xalaat du fi jóg wuute gis-gis du fi jóg waaye nag ña ko seq lan la ñu war a def moo di dégloonte bàyyente xel ku ci nekk may sa moroom mu wax li mu xalaat wone ni mu gise wone ni mu dégge su fekkee ne ku nekk ka nga seqal wax seq ak moom kaddu seq ak moom jëflante may nga ko fursa boobu wala offrir nga ko occasion boobu jàmm rek kay mën a am insha allahu taala ñu ne nag kon ñu bari ci jullit ñi léegi du ma ne sax ci Sénégal waaye ci àdduna bi jullit lañu rek ci këyitu juddu wala jullit lañu rek ci aada waaye ba léegi possédé wuñu dëgg sens bi nga xam ne moom la ñuy tudde diine wala religion pénétration bi nga xam ne moo war a am ba ñu xam lan mooy religion wala la religiosité at tadayyunu wala ad diiniyatu ba léegi xamaguñ ko ndax yàlla wax na ci alquranul karim wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karha yàlla nee na xaw ma yow nit waaye sa environnement nature bi yépp ay jullit lañu nature bi yépp ay jullit lañu garabu mango gi jullit la ndax fi ko yàlla teg ba léegi wàccagu fa su waree tóor dafay tóor am ay doom ñor ba rag di xaaraat déwal jant bi su waree fenk dafay fenk su waree so day so waaw noor su jotee jot na su nawet jotee jot na waaw biddéew bi su waree fenk na su waree suux na waaw suuf si ba léegi su fekkoon ne suufay joxe meññent wala suufay joxe li nit kiy wut ci moom su fekkoon ne suuf rek la moo yore sañ-sañu boppam suuf dana ne tàyyi na ndax bañ ma dalee wal bëti di dugal gopp ci sama biir fu nekk ñu di ma fa jaar di ma labourer di jaar ma fu nekk tàyyi naa du ma joxe waaye ba léegi grain boo am soo ko sànnee ci suuf yàlla ne suuf joxeel gaaw waaw walahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ard assujudu bil xaal wa in min cheyin illa yusabixu bi hamdi ak tasbixu bil xaal yàlla nee na kon nit mooy ki ma jaaxal ndax lu nekk rek fa ma la tegoon su ma ñëwee fekk la fa ci waxin waaye nit daal mooy ki ma jaaxal moom su ma ñëwee dinaa fekk mu jóge fa dem feneen wuti leneen bàyyi ma fi man yàlla ba ci li ñuy tudde énergie moo di ab taaqa énergie moo yore àdduna léegi na xam naka jekk masul dañ di ko yor waaye suñu demee ba defee ne benn war na jeex rek ba nit ñi war a jaaxle fan la ñuy jëlee lu ñu war a mën a jagale seen dund pour évolution mën a am développement mën a am sur le plan industriel sur le plan matériel suñu demee ba jaaxle rek yàlla indi yeneen i alternative mu nekk ci loxo doomu aadama sukkandiku ci mën a continuer développement bi nga xam ne moom la war a am ci société am wala croissance bi nga xam ne moom la war a am ci société am
ñu ne nag kon su fekkee ne yàlla dafa wéet ci bind kon jullit bi moomul nit ki moomul boppam nit ci boppam waaye rawatina jullit ndax yàlla ku am yërmande la yaa ayyuhan naas dina ñëw ca kanam ci suñu conférence yaa ayyuhan naas fu ko yàlla waxe rek mi ngi waxe ci cadre li ñoo tuddee droit wala loi internationale ndax it ñun rek nekkuñu ci àdduna bi ay jullit kese nekkul ci àdduna bi yaa ngi fekk seen mbokki catholique yaa ngi fekk ay communiste yaa ngi fekk ay athée yoo xam ne gëmuñu dara su fekkee ne da nga ne damay téye rek sama bopp du ma duggoog ñoom yàlla nee na xamuloo lu xew yaa ngi xatal lu ma yaatal man yàlla inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu man yàlla maa bind def leen ngeen di ay tribu def ngeen di ay ethnie def ngeen di ay société ay race pourquoi ak ay couleur pour ngeen xamante su ngeen xamantee mën a jariñante su ngeen jariñante adduna mën a jag mën a naat ba muy soob yàlla génération jóge fi yeneen génération ñëw génération bi jóge fi yeneen génération ñëw yàlla mi nga xam ne nag mooy fekke lépp te yow nit ci tuuti ngay fekke dama defe ne système bu ñu la tëralal bu dul système bi yàlla tëral rek coow rek lay indi waaw problème rek lay indi moo tax système yi ci àdduna bi yépp léegi fayit na système yépp fayit na mu di capitalisme mu di socialisme surtout bi ñuy tuddee socialisme scientifique te yooyu yépp l'islam embrassé na ko lamb na ko mi ngi ci biir l'islam ndax capitaliste bi su dee ku mel ne Adam Smith wala Ricardo li mu lay wax moo di laisser faire laisser aller laisser passer moom li muy seet moo di na usine bi dox na produire usine bi na dox na production bi mu taxaw fu ñu toll rek moom li muy seet moo di lan la produire ci 24 heures yi mooy 24 heures yittee moo di lan la usine bi génne su dee ci biy defar oto su dee ci biy defar frigidaire su dee ci biy defar lu mu mën a doon moom daal individu bi ci boppam la jox sañ-sañ ne la noo mën a def ba jariñoo nit ki rek def ko moom capitaliste bi ñoom Saint-Simon ak Charles Fourier ñëw ay capitaliste ñoom ne dañu bëgg daal ay socialiste plutôt ay socialiste ñoom ne non war nañu ko organiser ba ñi nga xamee ne système bu capitalisme bi individu bi li mu ko jox ëpp na ëpp goo xam ne war nañ ko wàññi tuuti mais ki nga xam ne dafa di communiste wala socialiste wala socialisme scientifique ñoom it li ñu jox société bi ne état bi moo war a surveiller lépp loolu it ëpp na il faut que ñu am lu ñu ci war a wàññi jéem a seet naka la ñu mën a doxale yeneen méthode wala yeneen système pour mën a am épanouissement wala mën a am développement bi ñu bëgg ñu ne nag su fekkee ne dañu dem ba nga xam ne fayit boobu am na ci système yeeg méthode yi lu fi des l'islam dañ dem na ba du complexe bu ñu am waaye dafa di ku rëy di xalaatkat bu rëy di bindkat bu rëy dëgg sax yàlla jiitu na wax ko inna hada al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam nee na al qur'an ngeen bañ ko appliquer mooy tax du ngeen xam li ci nekk waaye méthode yépp système yépp bi ci gën moo di al qur'an ndax man yàlla maa bind de répartition des biens bi nga xam ne moom la l'islam wax ci zakat su fekkoon ne dañ koy doxal muy aumône di azaka bi ñu war a joxe su fekkoon ne dañ koy doxale tey ci Sénégal ni ñu ko war a doxale capitaliste yi di ko doxale noonu jullit bi di ko doxale noonu képp koo xam ne war nga joxe zakat commerçant bi di ko doxale noonu baykat bi di ko doxale noonu sàmmkat bi di ko doxale noonu Maodo Simi di ko doxale noonu El Hadji Mansour Mbaye di ko doxale noonu ku ci nekk 1000 francs boo denc 1000 francs boo denc ci banque bi ren ba déwén génnal 25 francs joxe ko génnal 25 francs joxe ko tabarakallahu ki nga xam ne
dafay def commerce yi zakatu urudu tijarati ki nga xam ne day def commerce at mu jot suñu ne tam xarit ñëw na at mu bees mi ñëw na mu seet évaluer li nga xam ne moo nekk ci magasin bi wala moo nekk ci boutique bi boole capital ba nga xam ne ma nga nekk ci banque ba boole leen tàppe leen génne la ci azaka industriel bi def ko kon problème dana dal li néew léegi ci Sénégal kon ñi jóge Mauritanie rapatriés yi jóge Mauritanie wala ñi ñu déporté ci kaw doole waaw ci kaw doole dal ci seen kaw jël seeni bien saisir seeni bien dàq leen kon ku ci ñëw doo jooy ndax duñ ko bàyyee gouvernement bi rek nañoo ko war a féetewoo dañuy yëg ne ku ci nekk am nga ci une partie de responsabilité te doxal nga ko kon insertion réinsertion boobu nga xam ne président de la République joxe na ndigal ci def ko rien que pour les maîtrisards ak li nga xam ne ay chômeurs lañu jàng ba génn yore si ay diplôme yore lu nekk wala nga jàng artisan nekk un artisan affaire artisanal nga jàng ko dem village artisanal ba am métier ñëw toog di xool sa ndey mu di la xool ngay xool sa baay mu di la xool su fekkoon ne azaka yi laa ne méthode wala système bi l'islam tëral génne nañ ko kon problème boobu dafay daal di jóge ci àdduna waaw ndax dem na ba ci wabni sabil ibnu sabil yàlla nee na képp koo fekk ci mbedd mi na nekk ibnul bayt innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wabni sabili wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wabni sabili faridatan min allah مولانا وليس نافع لا حب بلا عمل وتابعا سنة المختار تغتنم ليس نافع على حب بلا عمل وتابعا سنة المختار وليس نافع على حب بلا عمل مولنا وتابعا سنة المختار ñu ne nag su fekkoon ne noonu ko l'islam tërale ak ni ko l'islam gisee dañu ko doxale suñuy société àdduna doxale ko kon benn problème du am ci kaw suuf ndax rek l'islam ay principe la tëralin la santaane la sax waaw recommandation la sax yàlla moo ne def leen ndax diine pour muy am sens ñaar rekk ko seq ifaal aw la tafaal defal wala bul def te loolu mooy épreuve bi nga xam ne mooy épreuve wala test su leen neexee bi yàlla paaseloo sayyiduna Adam ci aljanna fa kula minha ragadan xaytu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin yàlla nee na Adama jox naa la sañ-sañu liberté bu yaatu ci lu la soob ci aljanna rek fruit boo fi gis teraanga bu ñu fiy tudde teraanga te ñu mën ko jariñoo jëlal jariñoo waaye nag bàyyil ma fi garab gile wala taqraba hadihi shajara kon boog jox na ko liberté waaye tënk na ko kon boog jox na ko liberté waaye jox na ko responsabilité ndax ki la ne defal lii waaye bul def lii du liberté absolue joxu la liberté bu yaatu boo xam ne da nga ciy dëgg def lu la neex waaye nee na ko defal lekkal lii yépp waaye lii moom bu ci sa xalaat jëm kon boog jox na ko sañ-sañ waaye dali na ko tënk ci sàrti kula wala kula lamar la ndigal la santaane la ci nga mën a def